Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه السبر الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baroy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci daaray Nuuru Daarayni fuñ fi mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawféex sama borom mi ko amee yàlla nañu ko boole maase defal di jiital ci nuyoo boobu ak ñaan gi itam Cheikh Mahamadul Muntaqa alxalifatul am li tarixatil muridiyya di ko ñaanal sama borom bi tabaraka wa taala mu yokku fanam dolli wéram ba lépp lu mu naal parce que yéene liggéeyal islam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp di nuyu jëwriñu kër gi di jëwriñ Alaaji Moor di jëwriñ Nuuru Daarayni di jël liggéey bi yëpp ak nuyoo bi di ko teg ci loxoom mbokk yi nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen xadisu bis bi mu di xadisul yawm comme nin ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk seen mbokk Cheikh bu ci am di ci ànd ak yéen incha allah bismillah barke borom Tuuba an aliyin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaala lahu wa li fatimata radiyallahu anhuma ali yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm mooy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama de waxoon na ko moom aliyin ak fatima yàlla na yàlla dolli ci ñoom ngërëm ni leen isa waytuma ndeem fatu ngeen ila firashikuma jëm ci seenub lal aw wala isa aqassuma ndeem jàpp ngeen moda jangakuma maanaam seen wala jangakuma seen tëdduwaay fa kabbira na ngeen kabbar salaasan ñett wa salaasina ak fanweer wa sabbiha te ngeen sabbal salaasan ñett wa salaasina ak fanweer wa ahmada te ngeen sant salaasan ñett wa salaasina ak fanweer wa fi riwayatin ñëw na ci am net li itam a tasbixu sabbal gi arbaan ñeent wa salaasin ak fanweer wa fi riwayatin ba tey ñëw na ci net li itam a takbiru kabbar bi arbaan ñeent wa salaasina ak fanweer muttafaqun alayhi Seydina Ali yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm nee na yonente bi daf ko waxoon moom ak Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha mu nekkoon soxnaam nekkoon doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Fatima yonente bi ne leen su ngeen fatoo ba jëm ci seeni lal di tëdd wala su ngeen jàppee seen tëdduwaay na ngeen kabbar fanweer ak ñett sabbal fanweer ak ñett sant itam mooy wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñett subhanallah fanweeri yoon ak ñett wax alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett mooy kàbbar fanweer ak ñett def tasbix muy subhanallah fanweer ak ñeent def sant yàlla muy alhamdulillah muy fanweer ak ñett am na net li bu wax ni sàbbal gi nag moom fanweer ak ñeent lay doon am na net li bu wax ni itam kàbbar gi fanweer ak ñeent lay doon wala fanweer ak ñeent bokk waaw fanweer ak ñeent yooyu yëpp boo ci jàpp rek dana nekk boo xam ne bu baax la teyit bu am solo teyit bu wér lay doon te dana baax bu soob yàlla incha allah moo xam da ngaa def fanweer ak ñett ci kàbbar yi wala imma sàbbal itam nga def fanweer ak ñett wala da ngaa def dikk ci ne net li nga xam ne ñëw na wax ni kàbbar bi fanweer yoon ak ñeent lay doon sàbbal bi di fanweer yoon ak ñeent di lu am solo loo xamante ni aliyin wax nañ ni bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu mosu koo bàyyi benn yoon ba ni ñu koy noppee gis jamono boo xam ne daf daan tëdd rek daf koy def soo ko tëdd amul lenn lu ko daan gàllankoor ba tax mu bàyyi ko kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la mbokk yi kon yonente bi alayhi salaam dafa bokk ci digle yu am solo yooyu nga xamante ne yu am solo la yu digaloon Seydina Aliyun ak soxna Fatima radiyallahu anha nekkoon
soxna ci Seydina Ali nekkoon itam doom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon Seydina Ali karamallahu wajhahu doon ko dénk ndénkaane yu am solo yooyu ni ko maanaam daal na ngeen fexe ba bala ngeen a tëdd ci lal na ngeen sàbbaal sant def li ñuy wax tasbix itam maanaam wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala allahu akbar maanaam def ko dafa am solo lool bu ci nekk nga def ko fanweeri yoon ak ñett soo ko tëdd muy kon lu am solo léemaay gu am solo la ndax yonente bi alayhi salaam moo ko joxe woon mu mel ni itam am na riwaaya yu ñëw ni fanweeri yoon ak ñeent nga lañ koy def waaye boo ci mën a def rek ci yooyu baax na wax alhamdulillah subhanallah allahu akbar muy yooyu nga boole ñett yooyu mën nga ko def itam subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bu la neexee nga defee ko noonu waaye soo ko defee itam bu la neex mën nga koy boole noonu ba pare def ko fanweeri yoon ak ñett ci benn yoon bu la neex nga def benn bu nekk ba tàqale leen noo ko ci mën a defee rek waaye fexeel ba defee ko noonu mu nekk loo xam ne lu am ab ndénkaan la di yóbbal boo xam ne bu am solo la mbokk jullit di ko ñaanangoog léemaay la goo xam ne gu am solo la wax nañu ne keroog bi nga xamante ni si ni yonente bi alayhi salaam joxoon na ko Seydina Aliyun karamallahu wajhu ba mu ko joxee ba nim génn jamono niñ ko noppee gisee maanaam musu ko gàllankoor ba balaa muy tëdd du def loolu kon loolu lu am solo la nañ ko royee ci moom mu nekk itam lu am solo yàlla na yàlla defal dégg waaye yàlla nañu yàlla defal ak topp di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci daaray Nuuru Daarayni rawatina ñu ñuy topp ci YouTube bi xam naa ne namoon ngeen xadis bi waaye fan yi xawoon na ne ci yëngu rek moo ko waraloon insha allahu rabbi continuer leen di ko topp saa su nekk da ngeen jot xadis bi ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala di sant jëwrin alhaaji Mor mi jëwrini kër gi nga xamante ne saa su nekk mi ngi xool nu muy def ba liggéey bi gën a jëm kanam di gën a yaatal njàngalem sëriñ bi njàngalem yonente bi alayhi salaam yàlla na ko suñu borom taxaw waaye di sant itam suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères mi nga xam ne moom la ñuy àndal diirub xadis bi commencé ba léegi saa su nekk moom la ñuy àndal ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm di jaay bépp matériel industriel nekk foofee ca Bel Air Dakar ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax seen numéro yi bu dee da ngeen ñu topp ci YouTube bi di ngeen gis numéro yi muy jàll ci suuf ci suuf bi ñoom la incha allah bu ngeen déggante ak ñoom rek dina taw fexe di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.